bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi tawi ridwaani wa tamkin bokki julli di bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen delloo ab nuyoo di leen delloo njukkalit ci jéego yi jëm ci barab bi waaye nuyoo bi ñu ngi ciy jiital sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride ñu ngi koy nuyu waaye di ko siyaara kilifa gi ñu tàggool bu yàggul muy sëriñ Cheikh Saliou waaye di nuyu itam sëñ Mamadou Bachir mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu sëriñ Saliou di ñaan yàlla yàggal ko fi lool moom itam te àggale ay yéenam di sàkku ci yéen itam ngeen ñaanal ko bu baax yàlla yàggal ko fi àggale mboolem sémb yi nga xam ne mi ngi ci kanamam di leen sant bu baax yéen suñu mbokki taalibe yi di leen sant bu baax a baax ci bisub démb bi taxawaay yee ngeen ci taxaw ci loo xam ne xam ngeen ne ci kaw ñëpp la wàcc waaye rawatina ci kaw kër Sëriñ Saliou loolu ñu ngi ci ànd ak yéen ci cant gi mu mel ni itam loolu sax tax na ñu jàppoon ne bis bi du mën a am ndax jege gi ba sax jot na maa woo sëñ Cheikh Naaka Male ak sëñ Cheikh Diouf moom ngir ñu bàyyi ko ba jimmi jamono waaye ñu ne ma ginnaaw xasoon nañ ko jàpp ba noppi mën nañ koo wéyal ma xalaat it na jataay bi liñ fiy def mooy la ñuy def fee ci kër sëñ Saliou rek te mooy jàng alxuraan ak jàng xasida ak fàttaliku jikko yi ku baax kooku looloo tax kon bi ñu sàkkoo loolu itam ma bàyyi lépp mu wéy nii waaye nag ñu jàpp ne day mel ne ci bisum ñaan ga la dugg rek ndax maa xaara ba saya ontiya xukkumuhu loolu ñuy jàngale fiq dañ koy wax waaw mbir bu jegee mbir rek day duggaale ci biir kon dañuy jàpp ne bisum ñaan boobu ñu doon def démb moo law ba agsi nii ñu wéyal ko di ko def loola nag kon day mel ni seere yi nga xam ne moom lañ doon def foofee démb ci kër sëriñ bi jëmale ko ci jëmm ju baax jooju muy sëriñ Seex loola mooy wéy nii rek ndax nit bu fi jógee ñaar yi nga xam ne ñi mu bàyyi ginnaaw moom lañ koy toppee mooy ñaanal ko ak wax yu rafet yi ñu xam ca moom fàttaliku ko ndax seere yooyu ñuy seere ci moom ginnaaw bu ñaan yi jàllee ni ko ñaan yi jariñe ni la ko seere yi di jariñe ndax dañuy wax ne bu li malaaka yi bu ñuy déggee ñuy seere rek wajabat la ñuy wax ca lañu seere ca moom kon nag démb bari na ñuy ñëw di sàkku ci man ci lu mel noonu waaye dama leen a gàntu ngir xam ne bisub démb bisub ñaan la bisub seere la waaye seere da nga koy tàmbalee ca kaw mu jëm suuf allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata harsika wa malaikataka wa jamia xalqika anaka antallah da nga njëkk a seereel yàlla seeral malaaka yi yenu aras doog a seeral mboolem mbindeef yi wax li ngay wax kon nag seere yi ñu xam ne jataay bi li ci ëpp moom lay doon ci jëmm joojee ndax léppam am njàngale la léppam ab yar la te loolee mooy li ñu dajale fii moom la ñu seqoon ci daara ja
moo ñu indiwaat fii nii kon loolu bu jataay bi amee mën nañ ko def muy loolee rek daanaka la ci jiitu nag mooy moom Serigne Cheikh radiyallahu anhu ñi ngi leen di seeral ne suñu way jur la woon suñu xarit la woon seeni way juram bi ko meññ muy soxna Xadi ak suñu maam ki jur suñu way juru jigéen muy soxna Mati Jaxate yàlla def leen a boole ab liggéey boo xam ni fii lañ ko bokkee nekk ci Touba ndax mboolem waa kër sëñ mi ñoom ñaari ñoo ci nekkoon ci kër gi diirub daanaka mën nga ne juróom fukki at yoo xam ne ñoom bi ginnaaw bi ñu nekkee got soxna Xadi nekk xabaan soxna Mati nekk got bañ leen fa jëlee fii lañ ñëw bi ñu fi nekkee seeni néeg yi boo nattoon diggante bi ci juróom-ñaari mètre lay toll man bi may doon tout tànk foofu laa nekk seen diggante ñaari néegi ñax yi bii ak bii juróom-ñaari mètre du ko sori nga xam ne bu ñu masaana toog di waxtaan bu kii waxee kee mën koo tontu noonu lañ daan def loolu ci sama kanam la waaye gis nga seen fee ñu leen denc boo nattee barabu soxna Mati ak barabu soxna Xadi du sori loolu kon waaw diggante bi du sori loolu soo xoolee demuk sëñ Cheikh ak demuk sëñ Moustapha xool demuk soxna Mati ak soxna Xadi yaakaar naa at du sore at ak mi li ci topp du bari kon boole bi yàlla la boo xam ne mat na ñu leeral leen ko bu baax ngeen xam ko ginnaaw ñu ngi ci biir ñaan gi lii dama boo gisee ma nangu ko nii damaa xam ne fii ñu defe ko fii ak ñu defe ko la ñuy defee mooy li ñuy def fii rek kon ñu ngi leen di seereel loolu bu baax nga xam ne ànd bu yàgg la moom ci boppam ni ma ko waxee léegi suñu wayjur la waaye suñu xarit la woon lool daanu ma soññ lool ci li ñu daan yëngutu nii te sëñ bi boole woon ñu ko ak yéen te mooy sàkku xam-xam ak jàngale daana fàttaliku bu yàgg mu daan wax ne moom ne njàng bu dul dara itam xew gi mu xew rek de wax daa tax ngeen góorgóorlu ci baat boobu daana ma ko wax bu yàgg waaye ni ma lay soññ ci njàng mi ne la daan soññ ci di la yar moom bu xësee am kilifteef ci yow day mel ni du amati benn sentiment ci bu la waree digal wala bu la waree tere loolu seetlu woon naa ko ci moom ne benn bis ma di ko xelil kafe nii tàmbalee ci càmmoñ bi booba gën na maa doon gone bi ma tàmbalee di xelli ci wetu càmmoñ bi mu ne ma nii la ñuy tàmbalee ci wetu ndeyjoor nga xam ne kon njàng mi ni mu la ci soññi ak di la ko xirtale waaye jëfe gi it noonu la ci soññi di la ci xirtale te loolee doonut loo xam ne ci ñim njaboote rek la ko yemale waaye képp koo xam ne itam maanaam sañ na laa digal wala ma am occasion gis ne lii kat war na la ko mën a wax dana la ko wax njiitul réew président de la république def na ko loolu wax na ko jàjje na ko ne ko nangam ngay def waaw du ma tudd tur nag waaye kilifa gu mag la di naan ci càmmoñ mu ne ko ndeyjoor la ñuy naane kon loolu mat nay fàttaliku jotaay bi jikko la jotaay bi fàttaliku la kon loolu suñu ko delloo rek waxtaane ko lu ñu jariñ lay doon bi ma ko mujjee gis yàggul weeru korité bi weesu ci laa dem xel kom ziyaare ko bi ma demee ànd ak sëñ Mamor Kebe ak sëñ Jili Kebe ak sëñ Abo Kebe ak sëñ Mortala Kebe ñoom laa àndal keroog ak sëñ Saliou moom sëñ Dan Xari loo defe na waaw ñun ñoo ànd keroog
waaw damaa toll woon ci di leeral ne ma ko mujjee ziyaare yàggul weeru kor yi weesu dem nañ xel kom fekk ko fa ak mbokk yi ma tudd léegi ñu ànd siyaare ko muy sëñ Mamor Kebe sëñ Murtada Kebe sëñ Abo sëñ Jiile ñëpp doomi soxna wàll lañ ak sëñ Saalum sëñ Dan Xariloo bi ñu demee daara yi tey surul ansir yi nga doon wax léegi sëñ Abo fi lañ ko fekk bi ñu agsee ba nuyu ko keroog sama xel mépp ci sëñ Saalim la dem ndax tolluwaay bi mu toll boobu ak ni mu tëdde waaye bi ñu tàmbalee waxtaan dafa wax ci njaboot kenn ko jàppal ma sama loxo mu jàppal ko loxo mu jug toog bi mu jugee toog xool ñu ñëpp daan ne wéer naa fi ne dara daltuma laata ngeen di ñëw di lii gëj naa ko def lool ñu bari seere na gëj na ko def bi ma leen gisee laa wér dara métteetuma ne ko kon de alhamdulilahi rabbil alamin ñu toog waxtaan lu yàgg waxtaan woo xam ne ndeysaan da ngay yëg ne ñu ngi belli bu baax waaye ñu toogee ba mujj toogaay bi xam naa ne metti na ci moom mu ne ko waaye sëñ bi nañ la bàyyi nga kii nag te ñu delluwaat yi fi kat dañ lay bañ a sonal mu ne leen mu ne toog leen dara méttiwum dara méttiwum wax mu ne daal da ngeen di toog ñu ne da ngeen a ragal rek defe ne dama métti waaye ragal boo tekkee bët yi sax day ragal waaye dara méttitum toog bu yàgg ma ne ko kon nañ dem rek naa toog nañ ba kii nag mu ne waaye li ma bëgg mooy bu leen fi gëjëti nay jege ndax ci lu bare bari daal ma ne ko damay bañ nag bu ñu fi baagante ma tooñ suñu sang yi ne woon ci wetam ma ne ko suñu aboo ñoom ñi bu ñu fi baagante bu yàggee dañuy fii siis mu ne waaye yéen def leen ko jàkk yi pël rek noonu la ko waxee pël yi suñuy bokk lañ jàkk yi pël bu feesee dañuy génne ilimaan ji ndeysaan noonu lañ jataayoo moom ak keroog ma fàttaliku ko xasida goo xam ne ba fi suñ Saaliwu nekk laa ko defoon ci moom mu ne ma xasida gi dama ko mokkaloon rumbux daanaka daal di wax waa ji ne ko wutil bik ak këyit mu indi ko mu ne ma bindaatal ma lépp waaye fekk na boobu ma ni lu bare bari teewlootuma ko ci waaye xasida googu ni mu ko bëggee woon ak ni mu ko fanke woon daanaka néew na ko nuyu ci ñoom ñi te tudd la ko ki nga xam ne mooy kii sosoon ci moom damay teewlu tur sëñ Cheikh Jaxate defe naa sëñ Cheikh Jaxate moo ma ko wax sax defe naa nee na ma dara sëñ bi da daan def daanaka bis bu set mu ne ma indil ma xasida gi ma xool ko nee na bu mujj dama koo mokkal nga xam ne bu ne ma indil ma ko rek ma taril ko waaw waaye moom nee na ma dama ko mokkaloon rumbu xasida googu la ma ko ci wax ci mujj ga xam naa ne moom la yàlla nangu ndax dafa ne ko dama ko ne xus min xalilikum ibnu uxtika xus min xalilikum ibnu uxtika zasana yarjo bi an yaxda zana bi ridaaka waaw yaakaar naa woy wi da maa ngi foog yàgg maa ngi ñaan woy wi mu neex ma waaye loolu woy wu ko neexoon la mi ngi tàmbalee li ma laa tujibu ayaa xalilu hawaaka lama lima yuhyika xad naadaaka marratin wa anta min an nida fi xaflatin afalaa tujibu hawaaka ko saahatu masjidakum la daa kornis wa hal tabxi bisa illa rida mawlaaka law xayrukum malakal makaana la baaxu li taajirina al maalu la alhaaka xukkiyat alaya baraamijun li duyorikum fa wajadtuha nafsa allati li abaaka
loolu nag moo ko ci gën a neex ndeysaan ko law si'ta moo law si'ta tarta ila Europe aw Asia waxtarta xidmata rabbikum min zaaka law kuntu xasaanan la jihtu li matxikum uxjubatan aw kuntu misla musaaka ndeysaan mu jàpp loolu lool defe naa ne toll ci at ak genn wala ñaari at defe naa suñu xaadimee ca la bokkoon ngeen ñëw fii fekk ma di ko siyaare ji bu ca nga bokkoon sëñ laat si am sëñ mustain la ngoog bi ñuy dem ci yoon yi ci oto bi ma ne leen def leen ay bayit kenn ku nekk na nga def ay bayit mot ak xasida bu ngeen demee ngeen jàngal loolu yéen ñi kenn ku ne def naa def nga ay bayit ba mat fukki bayit keroog ñu gala si catara moom moo ko jàng ci kanamam mu jàng ko mu déglu lépp mu déglu am yàgg ma ne leen waaye saaxir bi dëgg nag woykat bi dëgg daal di may joxañ ne moom mooy kii ndeysaan kon kooku ndéew su ko fàtte mukk li ci dolli ko rek mooy kon ñu seere ne liggéeyal na sëriñ bi liggéey bu rëy tàmbalee ko ci fii nga xam ne fi la nekkoon muy kër gi fi duggee keroog man kër gi fi laa yaroo fi laa defe lépp waaye xàmmeetuma fi dara ndax lépp liggéeyaat na ko defar ko ba nga xam ne loolu ngeen di xësal bu ngeen di xësal di wax ne bi ma ñëwee ci kër gi xàmmeetuma ko wallaahi yéen ma ariftu daa illa ba'da tawahhumi wallaahi yéen billaahi yéen waxaati boobu ñi daan xësal dañuy wax ne kër yi daa gent moo tax bañ fa taxawee xàmmeetuñ ko waaye fii nag kër yi dafa dundaat ba boo ko bu fa taxawee doo ko xàmmeet kon loolu liggéey bu mag la bu mu defal sëñ bi ci foofu mu ko wuutoo nekkoon fa ak ci këram yi yëpp kon loolu seere la yoo xam ne rek da doon baax ñu seere ko te seereel leen ko mu tàmbalee ci yéen moo tax ñu tàmm ci loolu ndax seere boo koy booy seere noonu waxee léegi ci tàmbali bi rek suñu da ko suñu daxa mën a taxar si ndax ku ne ci yéen ñi kat yàgg ngeen a dégg sëñ Saliou di wax ne yéen ak Moustapha Mbacke ak Salif ak Cheikh Mbacke laa yemale xam naa ko ci kii rek dégg nga ko ci wax ko ci làmmiñam ba tàyyi kon nag loolu ñoom bu ñu fi làqoo liñ leen di seeral ñoom yéen ñi nga xam ne moom ñoom la yemale woon ngeen di njëkk dugg ci seenu nopp loolu lañ ci jublu lu ci dolli ko nag mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax te xam ne àdduna jaarukaay la rek dara saxu fi te lu ci nekk maanaam ab nettali rek lay doon kon ñoom ñi fi jaar mooy ñoom ñooñu ni fexee ba kenn ku nekk muy suñ Cheikh moom muy mbokk moom suñu soi liggéey yi ñu fi def bi ñu fi jógee ñu marqué xol yëpp ñu nañu jaar ci seenu yoon ci góorgóorlu te gën a boole suñu bopp ñu xam ne yéenay njabootuk sëñ bi yéenay ay doomam yéenay ay sëtam yéenay ay léppam ndax sëñ bi ku ne xam na ne li ñuy tudde ay njaboot moom daa jàppal ne njaboot ñëpp ay njabootam la waaw yéen ñi nekkoon ci daara yi xam ngeen ne ñi njabooti boppam ñu ay doomam wala ay sëtam ak ay nangamam doo leen xàmmee ak ñi nekk foofu ndax dafa yoroon loo xam ne da koy séddale di ko joxe loolu nag ñoom ñëpp dañuy maase taataan seeni ndab doog a am moo tax mu nga gis sëñ Bas mi toog jotaayam yoroon am machine boo xam ne bu ci xëyut kenn du ci xëyut loolu moom ma ko wax ci làmmiñam kon nañu takkuwaat te gën a taxawu kër gi bu baax gën a topp ci seen ginnaaw ñoom ñi fi nekk xam ne sëriñ bi moom du fi jóge
jamono bu ne mi ngi ci suñu biir te ñoom ñee wuutu foofee muy sëriñ Bachir moomee ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi ci daara ji la nekkoon ànd ak ndongo yi liggéey ñu Xaadim moom itam ci foofu lañ ko jaarale ñoom ñëpp tërbiyewu nañ kon nag loolu topp ci ñoom yëf yi continuer du jafe kon nañ ko xamee noonu te góorgóorlu bu baax bañ a gaaw a doylu ndax jamono bu nekk mayu yàlla wa maa kaana ataa rabbika mahzuuran jamono bu nekk mi ngi sotti kon nag jamono bu ne nañuy taataan rek te fàtte li ñu defoon ci lu baax li ci kanam ñu jàpp ne mooy lu bees li ñu tàmbali waat ndax maam Thierno ko liggéeyal na sëñ bi ba mu di ko wàcce mu ne ko du ma wàcc ndax yaa ma njëkk ci liggéey bi te wàcce ko kon loolu buñ ñu xoolee ci ñooñu duñu wàcc mukk dañuy beesal suñu laxasaay te kenn ku nekk fa nga aju woon nga dem jokk nekkoon ci sëñ Cheikh sëñ Xaadima nga fa sëñ Basa nga fa nga jokk te bañ a yem rek ci ne liggéeyal na sëñ Salim dama amatib sëriñ poto lamp yi ngay gis bu ci daanu courant bi ci kaw du tee muy agsi ci kër gi waaye nag mu jaare ji poto bi taxaw courant bi jaare ci kawam dafa gën kenn ku nekk sëñ bi def na ci yow liggéeyal na ci yow loo xam ne mu ngi ci yow ba àddunay tukki waaye nag nga taxaw poto bi tiim la dafa gën a rafet kenn ku nekk na am wasila wu jokk ca foofee te la nga doon liggéey nga jàpp ne maa ngi doog a tàmbali loolu sëñ bu numbee waxoon keroog ca ba fi sëñ bi ba ñuy teg xeeru jumaa ji mu ne man de lépp lu ñuy def fii damaa jàpp ne man maa ko war a def loolu mooy bu nekk foofu la war a nekk kon daal li ci dolli ko rek mooy ñu ñaan yàlla rek yokk ay leeram ko leeri mbokkam yooyu ko jiitu woon muy soxna Waalo muy sëñ Moustapha def ñu ci des yàgg leen fi lool yéen ci seen bopp it ñu ngi leen di sant bu baax ci li ngeen def nii loolu seen bu baax la waaye leen loo ci xam ne lu ñu mérité wala lu ngeen ñu war a defal la ndax li ñu seqoon muy liggéey bi foofee sëñ bi moo ñu doon liggéeyloo waaye liggéey ba lépp moo ko yoroon dama koy misaal ci ab apprenti bu ñu jël ci place ouvrier boo xam ne dañ ko jël muy liggéey chef d'atelier bi xam nga ne bu la nee ñëwal liggéey lal bi wala nangam bi boo ko defee ba noppi ba mu jébbal ko borom loolu sa yoon nekk ci xam nga ba lu fayal mi lay fay kon mu ci kiyaat rek baaxu ñoom ko seqal la waaye loolu seenu baax la ak seenu rafet njort waaye nun jàpp ma ne lenn lu ma booleeg moom lu ma bokk ak moom lañ ma war a nemmi boo am ndax njureel googu yooyu yëpp dañoo jàppan ne doxul suñu digganteeg moom li ngeen di wut la ñuy wut moom la ñuy ba léegi loolu lañ jàpp kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaan yàlla mu fay leen ci lu kawe seen jort te fajal leen seen aajo yëpp ñu yàgg ko ànd rek yàgg ànd liggéey bi barakat Cheikhul Khadim sant bu baax jërë ngeen jëf waaye nekk nga tàllal sa loxo sëriñ bi daal def ñaan bismillah amin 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 ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin